فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا الحمد لله
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام في تصاريف الأوان من زوات الذات تترى نحو طه ما كفان ثم آل وصحاب سارم وسط الحواني mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmaande yàlla ci ay xalifaam di si jiital ki nga xam ne mooy Maolana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye di si teg ki nga xam ne mooy Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye di si teg ki nga xam ne mooy Maolana Cheikhul Xayri moom mi nga xam ne mooy saahibul waxti di ziyaare waa dëkk bi nga xam ne mooy Lindiane di si jiital ki nga xam ne mooy imam ak chef de village su dëkk bii di Lindiane di ziyaar maire yi nga xam ne ñoo nekk ci tànt bi di ziyaar góor ñi fi nekk di ziyaar mag ñi fi nekk di ziyaar ndaw ñi fi nekk ñu ngi leen di ziyaar bu baax di leen ndokkeel ci seen teewaay di ñaan yàlla jëf bi yàlla bu mu niil yàlla ko yàlla def seen téere jëf di leen présenté ki nga xamante ni moo leen ñëw tey ci fii si Lindiane ngir war leen fee defal programme muy suñu sëriñ Maolana Cheikh Ousmane Mbow moom mi nga xamante ni liggéeykat la ci islam waaye liggéeykat la ci iman waaye liggéeykat la ci faydu waaye liggéeykat la ci faydul faydi mooy Maolana Cheikh Ousmane Mbow képp ko xamul soo duggee YouTube soo tàppee turam rek di nga xam kan mooy Maolana Cheikh Ousmane Mbow di nga gis liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy def ci islam bi ak ci tarixa bi ak ci faydu bi ak ci faydul faydu bi tey nag moom moo leen ñëwal jugee Ndakaaru Njaay dagg ay manding yu soree sori ngir rek ñëw jotal njëriñ li nga xamante ni moom la leen indiwaaleel fii te njëriñ li du lu dul day tënk ci alquran ak hadis ak waxu Cheikh Tidiane waxu Maolana Cheikh Ibrahim ak waxu Maolana Cheikhul Xayri ndax nit ki su fekkee da ngay liggéey da ngaa war a fexe ba booy liggéey nga liggéey ci li nga xamante ni loolu lañ la sant nga liggéey waaye su fekkee da ngay liggéey te li ngay liggéey nekkul na ci loolu lañ la sant nga pour nga liggéey soo liggéeyee pare nag borom liggéey bi du la gërëm mais kii ñëwal leen moom liggéey bi muy liggéey fi mu war a liggéeyee fa lay liggéeyee te tamit li mu ko war a liggéeyee la koy liggéeyee moo tax mu jaral ko mu dagg ay manding ñëw ba fii si Lindiane ngir 1300 bii nga xamante ni mooy programme bi ñoom Seydina Aliou di def fii ngir moomu ñëw teew yéen ñi nga xamante ni yéen waa dëkk bi ngeen jot ci jëriñ loolu kon kii mooy Maolana Cheikh Ousmane Mbow tey moo leen ñëwal ànd ak délégation bi nga xamante ni ñoom la jógee ko fi nga xam ànd ak ñoom jógee ko fi nga xam ne mooy Dakar di si jiital ki nga xam ne mooy muxaddamam di Oustaz Barham nga xam ne mu ngi jógee moom tamit ba Mboro dagg ay manding yu bëree bëri di si teg ki nga xam ne mooy Cheikh Thierno moom mi nga xamante ni tamit Mbuur la jógee ànd ak sëriñ bi ci délégation bi la bokk di leen présenté kii tamit mooy Cheikh Ibrahima Soxna moom tamit ci délégation bi la bokk ak ki nga xamante ni mooy suñu bokk taalibe Omar moom tamit ci délégation bi bokk Babacar Mor ak caméraman bi ñëpp ci délégation bi lañ bokk ngir rek jotal leen njëriñ li nga xamante ni moo nekk ci diine islam nekk ci tarixa Tijaan waaye nekk ci faydu rek moo leen tax a jóg kon ñi xam nga ne seen ñoom fii maanaam ñoom bokkul ak yeneen jug yi di dem ndax ñoom dañoo jug rek lillaahi fillaa maanaam ñoom dañoo jug rek ngir yàlla benn intérêt ci dugg leen loolu yàlla moo leen fi indi di si teg ki nga xamante ni nag mooy suñu yaay Siré bi nga xamante ni mu ngi jugee ba Pësi moom tamit ci délégation sëriñ bi la bokk mu ngi ànd ak benn rakam boo xamante ni ñoom ñaar ñoo ànd gannaaw loolu ki nga xamante ni mooy Aliou wax nañu gërëm ñi nga xamante ni mooy délégation monsieur le maire bi ñu ngi leen di gërëm yaa naa ñoom ñoo toog nii ñu ngi leen di gërëm seen teewaay wax nañu ne sànq ba léegi yéen a ngi teew loolu nag dafay wane ne da ngeen a yëg nit ki moo tax ngeen ñëw teew toog di xaar ay ganam loolu dafa bokk ci yëg nit kon loolu ñu leen koy ñaanal yàlla bu baax yàlla bu mu nekk luy jëf si seen i niir
maanaam seen jëf bi yàlla mu niil daan na ko yàlla tey seen téere jëf ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nit mu xewlee lu mel ni woo la si nga ñëwal si nekkul ne ku nekk la ko yàlla may ndax am na ñoo xam ne tey boo xewlee nii boo leen wooyee du ñëw kon yéen bu ñu xewlee nii woo leen ngeen ñëw wan ngeen ne leen ñoom boole nga leen si seen bopp kon ñu ngeen di ñaanal yàlla bu baax a baax a baax ginnaaw loolu tamit nee na ñu ngi gërëm ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Aaj mi nga xamante ni ci këram la dalal ñi nga xamante ni ñooy ay ganam kon loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu ubbee ginnaaw loolu nag comme fi ñu ko dañoo xaw a guddee dañuy teel a jublu rek ci programme bi ngir sérité yi nga xamante ni moom la ñu indil ñi nga xamante ni mooy waa di jaar ñu gaaw leen koo jox ndax guddi na ma fere suñ ñëwee téye micro bi di wax jëmale suuf dafay gën a gudd moo tax kàddu yi dañ koy gàttal rek su fekkee Aliou amul ñoo jox kàddu ñu jublu ci programme bi ñu jublu si ma ne maa ngi gërëm samay mbokk yëpp gërëm samay am di jàmm samay dëkkandoo gërëm waa Lindiane di gërëm sama gan yi fi ñëw leen masawu coono xam naa programme yombul te wax dëgg fa yàlla yitte yëpp dagg ngeen ko dagg ay man di ñëw fii loolu diis la daal gërëmaale sëriñ bi tamit ndax bu ñu àndee ba léegi yàggul waaye wax dëgg fa yàlla saa yu ma ko wooyee rek mu wuy ma ak lu ma nekk nag mu fekk si ma waaw samay dëkkandoo tamit wax dëgg fa yàlla ci ca fajar ba léegi kooku mu ngi jàpp ci bés bi maa ngi leen di gërëm mooy samay doomu baay sama dëkkandoo yi ñu ma nekkal fii samay xarit samay ami d'enfance ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla boobu ba léegi ñu ngi ci coono bokk kook man aw ma seen fay délégation monsieur le maire bi nga xam ne ñoom ñooñu jiitu sax daanaka si tant bi boobu ba léegi ngi woote naan ndax programme bi wonte ñu yëg bi ñu yëg rek ñu ngi leen di yóbbante di leen di wax monsieur le maire gis nañ délégation bi vraiment ñu ngi leen di tatagal leen wax bismillah waaw pour bañ a guddal rek comme dañoo guddee maa ngi gërëm ñëpp daal di sant leen présenté tamit sama sëriñ ci kii laa jox muy tey muy ëllëg maa ngi koy dénk ñëpp kanam mbooloo mi di ko dénk samay njaboot lépp lu ñuy def nañ fexee dëppoog moom man lu may def dama koy def lu may dugg ma wax ko programme bi lu muy métti fu ma ci toll a koy sëñ bi di yegg yegg mu ne ma ko sooba yàlla dina baax xam nga lii buñ laa xëy ne waajuñ ko sax ak yi fi jaar yëpp mais sant yàlla yàlla moo ci def sutura ñu guddal daal ñu ngi wax ñëpp bismillah boo ci kanam macha allah sëñ Naali ñu ngi lay ndokkeel bu baax di kontaan ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci seede nga seedeel waa dëkk bi ne leen kii mooy sa sëriñ Maolana Cheikh Ousmane Mbow damay faral di dégg sëriñ bi di wax ne maanaam ragal féete dafay xëñ a wërsëg sëriñ bi ne nag a fekk ne fa ngay féete moom wërsëg waaye bu fekkee da ngaa ragal a féete ba féete koo xam ne amul wërsëg ba léegi du tax nga am wërsëg waaw kon nag loolu Maolana Cheikh Ousmane Mbow moo ko wax te Maolana Cheikh Ousmane Mbow am na wërsëg sëy naa leen dafa wax ne ki nga xam ne moo fi teewal monsieur le maire balaa ñuy jox waxtaankat yi ñu jox leen kàddu muy Modou Ndaw mi nga xamante ni moom moo fi teewal monsieur le maire ñu jox ko mu sànni si ay kàddu su paree ñu jox ki nga xam ne mooy Babacar Dieye moom mi nga xamante ni moo fi teewal magi dëkk bi mu ndokkeel waa dëkk bi yu demee ni ki noonu kon Modou Badiane di leen ziar bu baax a baax di njëkk a jéggalu bu baax a baax di lottu lool ci kàddu yi ñu yëkkati tey ci tant bi nga xam ne saful daal lu yàlla ay kese donc bu ñu jëlee kàddu dafa fekk ki ñu teewal muy autorité moom moo tax ñu sañ a yëkkati fii kàddu waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax sëñ bi tey di sant yàlla bu baax ndax bés bu mel nii yàlla dimbali ñu ci mbaaxam ñu ñëw ñu teewee ko loolu je pense que mbaaxul suñu borom ndax tey am na ñeneen yoo xam ne ñun ci yeneen guddi yoo xam ne du ma ne ngërmande yàlla nekk ci waaye jot naa ci mbaaxu yàlla ne ngërmande yàlla mu ngi fii kon yàlla bu yàlla tas yaakaar lu fi waaye woon si yàlla ko am sant nañu bu baax a baax dañoo ñëw ngir
teewal le professeur Ousseynou Diop maire de la commune de Sibassor par ailleurs directeur du centre régional des œuvres universitaires du Sud Saloum le professeur Ousseynou Diop nekk na koo xam ne ñu ngi la koy ñaan sëñ bi nu ngeen ko mën a dimbalee ci ñaan ndaxte ñaan du doy tey foo dem au niveau national ak international je pense que le professeur Ousseynou Diop nekk na koo xam ne moom la xale yi ak mag yi di wax ne ne si Sine Saloum ndax li muy def dimbal te yàlla rek tax lu yaatu la boo ñëwee fii Lindiane ñu ngi ciy gis seen bopp waaye fépp foo dem ci département Sine Saloum ñu ngi ciy gis seen bopp parce que li muy def politique taxutoon mu koy daf ko doon def te yàlla rek tax waaye kenn du def ci yàlla di ko neenal moom moo tax à un moment donné la population ñoo ko choisir pour mu nekk maire de la commune de Sibassor lii bu mu amee bés bi tey jàpp na lool depuis 8 heures sànq rek maa ngi koy wax maa ngi naan gisuma sax suñu waa kër depuis 8 heures ñu ngi sur le terrain ndax ay parrainage yu bëri suba fii lañu war a jógee 5 heures du matin dem ba Fuuta ngir yeneen parrainage mais dafa ne ñu xat waa Lindiane rawatina Pape rawatina Aliou waruñu xew dara rawatina bés bu yem ñu di ko neenal déedéet ñu ne ñu ngeen mën ci def na ngeen def délégation ngeen dem fa ngeen teewal kon Pape Aliou ak waa Lindiane yëpp na ngeen xam ne le professeur Ousseynou Diop dugalante na ak yéen waaye mu ngi ñaan dugalante boobu yàlla rek na ca luñ cay am yàlla luñ cay ñàkk yàlla ko ci yàlla boobu sëñ bi ñoo ngi tudd bu baax a baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah kanam kilifa yi ndax cër bi diis na lool ci ñun fi ñu toll bu ñu buggee waxal maa ngi dëkk bi yëpp dafay doon sas bu diis kon làmmiñ ñi dinañ yokk lool pour wax jotal li ñu war a wax waaye rek ñu ngi ñaan ci dimbalu yàlla ñu wax fi du nit mën a dëgg ñu ngi nuyu mbooloo yëpp di ci jiital sëriñ bi ak ñi mu àndal di ci teg tamit délégation monsieur le maire ak mbooleem mag bu góor ak bu jigéen ak xale bu góor ak bu jigéen bu teew ci jotaay bi jotaay yi mel nii nag teew ci am na ku ko junj sant yàlla la ndax ñi fi teew rek du ñoom kese ñoo ko yëg waaye ñi yàlla baaxee rek xëy na ñoom la yàlla womat ba ñëw toog ci jotaay bi nga xam ne ñun yiw kese lañ ci yaakaar boobu ñu ci am yàlla na ko yàlla def ñu ngi leen di xamal ne mboolem dëkk bi ñu ngi ci ginnaaw Aliou ndax kat ndaw bu fekkee dafa woote jëm ci lislaam mag ñi dañoo war a ñëw dooleel ko jëmmal ko ngir mu mën a am ndam loolu ñu ngi ko koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal yaakaar bi mu am ci sëriñ bi ndax mag sax yaakaar ba mu ñu fa yóbbu yàlla na ko yàlla def yàlla na yàlla dëgëral seen ànd yàlla na ko yàlla yàggal boo sañoon da ngay am taalibe yoo xam ne maanaam mag ñi dañuy mën a def ak ñoom ndaw ñi mën a def ak ñoom loolu nag maanaam dara du ko may sëriñ bu am ay taalibe lu dul mu yor leen ci jub c'est parce que nit ki maanaam lenn rek ngay mën a am mën a jëflante ak ñëpp mooy jub ndax su boobaa mag ñi dinañ la wóolu ba dénk la waaye ndaw ñi tamit dinañ la wóolu ba dénk la te tamit loo woote lu nekk dinañ am confiance pour ñëw fekk la si loolu ndax dañu xam ne loolu dëgg la kon ndaw bu nekk na nga fexe ba booy ànd ak na nga ànd ak koo xamante ni maanaam su ñëwee teew ci say ñoñ yow doo am gàcc loolu nag li koy maye mooy jub mooy yoonu ihdina siraatal mustaqim kon sëy naa leen ñu lay ndokkeel bu baax ci mag miy jël kàddu nga xam ne jëlal na ko mage waa dëkk bi yëpp tey moom li mu wax ci déggee ne su mag ñi bi bu fi mag ñi teewoon kenn ku ci nekk soo ko joxee li mu wax moom loolu lay wax c'est parce que moom moo fi teewal mag ñi waxa ci kàddu kon loolu ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak Aliou ci wàllu yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di si gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ousmane Mbow ginnaaw loolu nag maanaam programme bi dafay commencé waxtaan yi tàmbali pour njëriñ li nga xamante ni moo tax ñu jógee dëkk bu sori di Dakaaru ñëw ba fii
dañuy tàmbali programme bi di woo ki nga xamante ni mooy Thierno Cheikh Thierno Diallo ngir bu ñëw waxtaan ak waa dëkk bi njëriñ yi nga xamante ni moom la leen fi jëli ñu ngi ñaan nag ñëpp ñu ubbi seeni nopp ñu déglu te ñu xam ne maanaam diine ji yàlla dafa wax ci alquran ne fa in tanazatum fii shay'in farudduuhu ilallaahi wa rasuulihi maanaam diine ji nag bëri na lu ko yàq mooy ñiy wax dañu koy tënk ci ñaar yi maanaam dañu koy tënk ci ñaar yi mooy alquran ak sunna te olof lay faral di wax ne ku mënul bawoo lu yàq yow nit ki nag su fekkee ne yow man nga di wax te li ngay wax mënu koo indil addila ci alquran ak si sunna wala waxu Seex Tijaan wala waxu Baay yow li lay ñaan mooy nga war a noppi nga déglu dem sàkku ci si ñu xam ñu xam c'est parce que yàlla maanaam règlement bi nga xam ne moom la teg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bàyyi na leen ak ñaar yoo xam ne da ngeen ci jàppee da ngeen róore te loolu mooy alquran ak sunna kon alquran ak sunna boobu nag ci la suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbaw di yee jaay yàlla yi pour ñu xam ne delluwaay yi yëpp mooy alquran ak sunna nañ ko bàyyi xel kon ñu woo Cheikh Thierno Diallo mu ñëw fas yéene ñoo tënkal ci waxtaan woo xamante ni lépp ci alquran ak sunna lay tënku kon Thierno bàyyi nee na taal na yow mi naan yow mi dégg ki lay naan nit du yàlla nga xanaa fa koo sa dënn ne yaa yàlla bàyyi na déedéet ki wax na maa yàlla du yow nit du wax maa yàlla wa huwa allazii yuliju wujuuda li nafsihi wal mutakallim ala lisaanihi huwa Allah bàyyi nee na ki wax ci baat boobu ñu koy dégg mu naan maa yàlla kanaan maa yàlla du nit ki yàlla mooy waxee ci làmmiñu nit ki bàyyi radiyallahu anhu ñu jox exemple ne ñu Moussa alayhi salaatu wassalaam yéen yàlla Moussa bàyyi nekk di histoire ne dafa gis benn garab raa sajaratan taqidu naaran fa ataaha aatin sajaratan inni ana Allah bàyyi dafa gis yéen yàlla Moussa dafa gis garab gi mu dem ci garab gi pour safara bàyyi na garab gi wax ko ne maa yàlla maa sa borom bi ko garab gi waxee lii nit ñi gars yi ñu firi ñu ne garab gi nee na ko maa yàlla bàyyi nee na déedéet garab gi waxut maa yàlla xam nga firikat lii la ñuy wax waaye bàyyi nee na garab gi waxut maa yàlla laysa mutakallim bi lisaani sajara làmmiñu garab gi waxul bàyyi nee na yàlla boo waxee si làmmiñu garab bi nataxala xaqu bi lisaani sajara annahu huwa Allah ki waxee si làmmiñu garab bi bàyyi nee na kooku mooy yàlla bàyyi na naka nag yàlla mën a waxee si làmmiñu garab bi maa yàlla waxatuma laa mu waxee si làmmiñu nit ñi maa yàlla fii la sew-sew bi nekk ki wax maa yàlla nga xam ne kii dañoo waxee ni moom waxut nga xam ne tey appareil bii ngay dégg son bi soo taxawee fekk ñu tam fii foofu lay gën a fooree boo taxawee ci baabu bi foofu lay gën a fooree ni ki man waaye baabu bi waxul micro bi waxul man maay waxee ci lii man maay waxee ci lii micro bi bu doojee gis boppam ba ne maay wax la est-ce que dina wax war ta yëg am sew bi nag mu xadam yi paan kii moo leen di départ moo tax balaa mu ñëwaat lii lu sew nag ku sa doom tànk dem daara nga bàyyi ko terewul kenn waxul kenn tere doom bu mu dem daara waaye laaj ko seen daara bi lu ngeen gëm fu ngeen bokk yéen seen sëriñ bi la nit dina wala ah xam nga gars yi bëgg nañ yàlla taar yi bëgg nañ yàlla rek dafa am lu leen dal gars yi leen nax ni pël bi ak joolaa bi naxe woon séeréer bi noonu la leen gars yi naxe xam nga nit ñi mu bëgg ba jeex ci teg day yomb pour ñu nax ko ci te nit ñi wax dëgg yàlla bëgg nañu yàlla moo tax nit day jàpp sëriñ bëgg ko lool nga koy wax mu xam ne lii dëgg la waaye bakkanam bi da ciy ngar du ko bàyyi parce que da koo bëgg pël bi ak joolaa bi dañoo dàq benn forodooru séeréer ñu ne ba ci geer mu réer leen ci geer yi xam nañ ne mu ngi fii mais dafa def affaire séeréer te mënu koo gis pël bi nag xam na séeréer xam nga ñun dañ leen xam pël bi bëgg na waaj a génn war nañ ba sonn pël bi ne joolaa danañ dem kii daf koo ne ñun ay duwaañ la te ñun boolu ceeb bi lañ ko woon jox rek pompal ma génn ne ko am na gaal ñu dóoru ay mool yóbbu ko xam nga lii jàpp na ko ndax na ko ba jàpp ko sonn ci xam nga tax daa xam li mu bëgg gars yi xam nañ ne taalibe yi
Baay Ñas lañ bëgg yàlla lañ bëgg yonent lañ bëgg léegi nag Baay Ñas mi nga bëgg loolu bu ñu la nee Baay mooy yàlla gàndal affaire bi day kii si yow bu ñu la nee Baay moo mën ci àdduna moo mën ci àllaaxira te Ousmane Mbow mii nee na affaire bi rëy na loolu waaye du noonu nag Baay moom mënul àdduna ak àllaaxira wax dëgg yàlla te Baay mooy sëriñam waaye li mooy yemale bul ëppal bul manqué mu ne Baay mënul àdduna mënul àllaaxira am na taale Baay yu ci mere te dëgg la Baay mënul àdduna ak àllaaxira Baay mënul ci ana yonent bi ana Cheikh Tidiane Baay nee na yonent bi man sa liggéeykat laa ah Baay nee na Baay nee na moom Cheikh Tidiane moom jeex na ci Cheikh Tidiane moom Baay gis Baay nee na bëgg Cheikh Tidiane mooy lakk xolam bi léegi Baay li nga bëgg moom mooy lakk sa xol bi noo koy mane ah noo koy mane yéen wul maanaam Cheikh Ousmane mii moo leeral loolu loolu bokk na ci ay leeralam yoo xamante ne nit ñu bëri dañ cee amoon problème tey jamono bi am na ñoo xam ne suñu gisee di tànt fii dañu naan tànt bi fan la nekk ci diine ah di tànt di laa ilaaha illallaah di dem bu ngeen ci am benn yoon bi daara waaw alquran waxu ko sunna waxu ko Cheikh Ousmane mii ne kaay leen ma jàngalaat leen ca la ngeen jàngoon dem leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne iza maratu bi riyaadi janna fartaqu bu ngeen rombee ci jardin aljana yi yonent bi moo ko wax hadis ba mu ne saxaaba bu ngeen rombee jardin aljana yi da ngeen jàdd ngeen nit ñi ne ko yaa rasulullah lan mooy jardin aljana yi mu ne xillatu zikr mooy géewu zikar yi kon loolu it gars yi nañ ko jël Cheikh Ousmane hadis bi moom xam naa yàgg na lool ndax ki ko andi solo yàgg na fi lool waaye gars yi amul woon ne hadis bi dafay lay géewu zikar lii nag mooy li may sëriñ lii mooy parce que da ngay ñëw nekk avocat diine islam nekk avocat yonent bi Ababacar Omar Ousmane Ali ñii ñëpp nekk avocat Alaaji Maalik avocat Serigne Touba kii amul kenn ku yaakaar ne man ngaa sosal Serigne Touba ci ëtt amul képp ku foog ne man ngaa yokk man ngaa inkaar di nga Serigne Touba ci ëtt boo ngeen toogee da ngay foog ne Serigne Touba rek la gëm soo toogee moom ci Alaaji Maalik da ngay foog moom rek la gëm boo toogee ci Baay Ñas noonu boo dem ci yéen xam nga loolu dafa am tawfeex dafa jafe benn yoon la ñëw ci alxuraan tawfeex la am moom mayu kenn jaaxal na ko ba mu lay añaane te dafa yemale mbir lu ëppoon lu manqué gis nga lii bu amoon Sénégal dina neex boo xamante ne dinañ ànd wallahi xam ngeen ne li may wax dëgg kan moo ñuy dindil problème complexe murid tijaan dindil ñu lii bañ xam ne leneen moo ñu war mooy nekk benn xeet boo xamante ne islam moo ñu ñor ñu fexe nekk jullit dëgg ñun ñëpp te ki jàpp Sëñ Tuubaa du bàyyi Sëñ Tuubaa du jàpp ki jàpp Alaaji Maalik du bàyyi Alaaji Maalik ki jàpp Seex Tijaan du ko bàyyi ki jàpp Baay Ñas du ko bàyyi ki jàpp Maam Alaaji Abdoulaye Ñas du ko bàyyi waaye nan ngay def ba ñuy ñëpp nga boole nangul leen waxuma la nag nga génn tànn ne ñëpp ñoo yem nga dem ci ruq ne diw waaye kii nag xam nga ne bàyyi ci morom gars yi waxuma la loolu de moom du def loolu ku nekk day dem sa jamono mu xool la nga cër ba la yàlla may sa jamono la nga méngoo sa jamono mu seedeel la ko jàngale ko ñëpp xam waaye nag sa jamono bu jeexee mu xam na ne fii la sa jamono yëpp lii mooy maandu waram jamono bu nekk ku nekk si jamono nga fekk ko fa seedeel ko la ko yàlla may loolu nag mooy problème mu diine ji moo tax tey pour ñu juboo problème la parce que gars yi dañoo wax ne nañu juboo Cheikh Ousmane dama ko dégg ndeysaan ci Ziguinchor mu wax wax bu garaaw ñëpp ci war a bàyyi xel mu ne murid buñ mu ne ku tànn rek ne dañoo war a benn imagine murid bi tànn murid yëpp ñëw am nga invité wala ay taalibe waaye nga ne dañoo war a génn benn tijaan def ko noonu yow àll mi boo joxoon micro bi ñu toog fi naan ñun taalibe baay dañoo war a bennoo loolu moo rafet dëkk bi taalibe baay dañoo war a benn waaye ñi nga invité duñ taalibe baay nag nooy defal lu tax nga woole seen bi mu ne déedéet ki njëkk mooy jullit ñi nañ bennoo te nga wax mu ne ay ñu daal déedéet jullit ñi nañ bennoo pour ñu bennoo nag il faut ñu daje waxuma daje jëmm yi de ñu daje pas-pas ci lan la ñuy daje ñu daje ci lenn pour ñu daje ci lenn nag il faut ñu waxtaan ak sëñ bi il faut ñu waxtaan nag moo tax dëgg bëgguñoo wax daal lool waaye ñu ngi wax ne waa Ndindiane yëpp ñu ngi leen di présenté jëmm ji nga xam ne waa ji présenté na ko sax ñu ngi ndokkeel
mbokk mi nga xam ne wax na ne monsieur le maire moo ko fi yebal ñu ngi lay nekkee bu baax sa kàddu yi gàtt na te rafet na lool dëgg-dëgg ñu ngi lay ndokkeel yebal na la nag ku am solo yebal na la ci ku am solo comme que ndaw monsieur le maire nga dama lay ñaan di la digal boo demee jëlal sa temps bu ko tayal jëlal sa téléphone nga tapé Cheikh Ousmane Mbow parce que yéen ngeen war a xam lu xew ci réew actualité parce que yéen dañ leen dénk nguur gi te nguur gi ngeen amaale cër ci diine ji parce que gars yi yàq bu métti bii sama waa ji leen sonalee saa dañuy daw ferante di daw ci yéen di boole si yéen a yor nguur gi il faut ngeen xam actualité ah pour ngeen xam waa ji fi mu taxaw dëgg ngeen xam seen position ci moom xam position ci yéen ak loolu nag suñ koy waxee nekkul pour yaakaar ndimbal ci kenn ku dul yàlla waaye yàlla suy dimbali ci jaamu yàlla la koy boole te gëm nañ ne képp koo xam ne teew nga fii sa njëriñ mu ngi ci moom muy mu jëriñ la ci yàlla muy mu jëriñ la ci àdduna ndax gëm nañ ne tey ki nga xam ne dégg nañ ko côté boo xam bëggul sax ñu wax ci xew-xew yi xew ci nguur gi yëpp ci àdduna tey ci zaahir ba tey wax ne lii dina am kenn waxu ku dugg ci YouTube bi di nga gis loolu kon kii ku jara xam la ku jara gestu la campagne nañ ko nag te bu ngeen maa ngi leen di ñaan ngeen toog boo tax ma bëgg a gàttal ngeen toog ngeen déglu kàddoom yi fu mu tijjee ko fu mu tëjee maa ngi leen koy ñaan rek benn yoon ren ku ko def ren billaay déwén kenn du la fi njëkk fu mu tijjee rek fu mu tëjee ku ko def ren déwén kenn du la fi njëkk te dina métti lool pour nga ronooti tant bu dul tantam toog ko ba mu jeex dina méttee de dëgg-dëgg ñu ngi ndokkeel ñëpp di ndokkeel ki wax ci kàddu mag ñi ñu ngi ñaanal mag ñi fi nekk ak ñi dem yal na yàlla yërëm leen xaral leen àjjana ñi fi des yal na yàlla mu del seen fan seen naa yi ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel sa mbokk ñoom Amad Dia ak Serigne Be nga xam ne ñoom it say mbokk lañ yéen a bokk dëkk fii chaque jour ñu fekk leen fi ñu ngi ziara suñu yaay siyaar di ndokkeel tamit Sall Barham Cheikh Ibrahima Soxna délégation bi ñu àndal yëpp ñu ngi kontaan ci ñëpp di jéggalu ci kàddu yi di wax ne sëriñ bi moom bu teewee wax dëgg yàlla ñun kàddoom yi dañuy gën a yéene mbooloo mi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim xam-xam bi nga xamante ni moom nga fi wàccee di bàyyi loo xel loolu te parce que fayda bi bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw ba ci fayda bi te ca kaw wax na la leneen loo xamante ni foog ñu taxaxaati tuuti mooy li wax ne fayda bi dafa am problème ku ko dégg mën na jàpp foog ne bàyyi ci boppam moo am problème mais bàyyi amul problème bàyyi dafa wax ne ana fayda dina xëtaat xatimatun mawjudatun fil qur'ani wa sunna bàyyi na fayda bi dafa jiitu dafa nekk la ci alquran ak ci sunna kon lépp loolu nit di def ci fayda bi su fekkee ne amoo delluwaay ci alquran nekkul delluwaay ci li nga xamante ni mooy sunna loolu bàyyi ci dañ ci il faut ñu bàyyi ci xel bu baax c'est parce que bu boobaa bàyyi ci responsabilité maanaam dafay dañ ci loolu c'est parce que moom teg naa xaaral da nga xamante ni moom la fay dañu war a tegee képp ku nekk ci yoon bi yaa ngi ànd ak bàyyi kon nag nañ bàyyi xel ne du bàyyi moo am problème mais ñi ñëw ba ci biir fay bi di ak karbe gars yi ñun ñu am problème te bu ëllëgee yow nga xiyaam nañ nga la yor bàyyi bu ëllëgee yow nga xiyaam bàyyi dina xulul ñoom seen kanam borom kon du ñu guddal ndax daanaka suñ ko toppee mën na mu tëj ni ko Thierno waxee xol yëpp ak bu yëpp bi ñu xaar mooy Maolana Cheikh Ousmane Mbow kon ñu jox ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima. La
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا خيما لينظر بأسا سديدا من لدنه ويبصر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وصلاة وسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وتابعين ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة شيخي اخضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر gannaaw bu sant yàlla julli seen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmande yàlla ci mboolem ay xalifa di ñaanale ki nga xam ne mooy lisaanul waxt mooy xawsul zaman kooku mooy Mawlana wa Mawlaakum Cheikh Uldul Xayr ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy taaru jotaay bi tey mooy suñu sëriñ muy sëriñ boo xam ne bu ñu vérifié critère sëriñ yëpp dajee na ci moom nga xam ne lu war a jàngale la tey ci jamono muy kan mooy sëriñ waaye ñun de ki ñu àndal nga xam ne jaar nañ ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lu njëkk ñuy àgg ci moom loolu yëpp nag teg ko ci di jëfee alquran ak hadis di wër ba yàlla joxoñ ñu jëmu ji lépp lu ñu doon wër ci sëriñ bi fekk ci moom te kooku mooy Mawlana wa Mawlaakum Cheikh Ousmane Mbow ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko teg fu ko yàlla teg waaye gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel mboole ñu àndal di ci jiital Oustaz Barham Diaw nga xam ne muqaddam la ci Mawlaana Cheikh Ousmane Mbow waaye ñu ngi ndokkeel Thierno Diallo ci waxtaanam bu am solo bi ak waa Lindiane yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di si jiital imaamu dëkk bi ak maire bi nga xam ne moo uuf waa dëkk bi yëpp ak ki nga xam ne mooy chef de quartier dëkk bi ak góor yi dëkk bi ak jigéen yi dëkk bi mag ñi ak ndaw ñi waaye ñu ngi ndokkeel zakir yi macha allah Babacar Touré zikar si neex na yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla yokk la yal na yàlla def la nga nekk zikarkat bi gën a mag ci faydu bi yow ak ñi nga àndal ñëpp ak Mor Zakir ak Cheikh Tidiane Sène borom gàncax waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di wax rek ne diina ji tey liñ ci war a leeral dafa bari nga xam ne yàlla daf ñu dénk ay wax yoo xam ne dafa nekk ci biir alquran te defe naa ne képp kuy topp sëriñ war na ci yow sëriñ ba dégg loola diine ji xam loola sa diine d'abord tey bëri na tey bu ñuy wax sëriñ ci jamono bii tey boo vérifié diine sax laa la wax lu ñuy wax diine xamu ci dara lu ñuy wax diine xamu ci dara kon sëriñ bi boo ko wuyisee d'abord li njëkk ci yow mooy mu xamal la sa borom te yàlla jox na la ci alquran ne la yow jàmm bi fa firru ila allah dawal nga jëm ci yàlla yàlla moo la njëkk a wax ci alquran yow jàmm bi dawal nga jëm ci yàlla te pourtant bëri na koy wax ne jullit la boo ko tegaloon aaya ji ne ko noo jëflanteeg aaya ji mu am problème mën ngaa gis ku màgg si bëti nit ñi xamut sax maanaam yàlla lan la namm ci dawal nga jëm ci man bëri na koo koy wax li mu jàpp rek mooy julli jot nga ne parax parax dem jàpp dem julli ji loolu la jàppee ne mooy daw dem ci yàlla yàlla waxul dawal nga dem julli ji waaye dawal nga ñëw ci man yàlla dawal dem ci yàlla képp kuy jullit yàlla wax na la nga daw jëm ci moom tey loolu bokk na ci lu ñuy toppee sëriñ mu yóbbu la ci sa borom dawal jëm ci yàlla Cheikh Ousmane Mbow ne yàlla nag bu la waxee dawal dem ci moom Cheikh Ousmane Mbow mu ne balaa ngay daw di jëm ci yàlla li nga war a njëkk a laajte mooy yàlla fu mu ne yàlla fa la placé wu ba pare bu fekkee ne yow da ngaa war a daw dem ci yàlla xamal d'abord yàlla fa la placé wu ci kaw bi balaa ngaa départ duñ la dawal dem ci yàlla rek wala dawal dem kaw la rek nga ne bëre jël benn yoon déedéet xamal ki nga war a daw jëm ci moom fu mu ne fan la placé wu fan la toog
nga ne bëri bëgg a daw dem ci yàlla yàlla mën la taxawal wa huwa ma'akum ayna ma kuntum beneen problème taxawaat yow jullit bi la beneen problème taxawaat sa kanam yàlla na dawal jëm ci man ba pare nee nag foo mënti nekk nag man yàlla maa ngi fa ànd ak yow kon dèjà yow mi toog ci baas bi yàllaa ngi toogaale ak yow waaye dawal dem ci yàlla ba pare nag noo koy réglé kon après ba pare oustaz si beneen aaya oustaz Brahima mu ne la wattabi sabila man anaaba ilaya toppal yoonu ki jëm ci man yoonu bu dellu ci man maanaam diina jee bëri problème yàlla teg ay problème xool ndax nit ñi bëgg nañ yàlla maanaam yàlla moo teg ay problème ñu xool ndax nit ñi bëgg nañ ko ndax moom yàlla moom nit ñi jaral na leen daal moom jaral na leen te pourtant nag ci gën a garaaw mooy di nga gis koo xam ne maanaam moom ay mbiri boppam jaral na ko mu xëy di yenu ay saaku ciment di yenu ay brouette yaa ngi dégg topp marché bi yenu di ambulant lépp ci mbiri boppam ci boppam la jëm de waaye nag mbiri yàlla moom yow noo ci def di nga gis jigéen boo xamante ne moom sañse moom jaral na ko lu ne ci àdduna waaye yow mbiri yàlla nag léegi noo ci def laajte la rek maa ngi jégul nag sama yaay booy waaye nag maanaam dafa jar ñu delloo ci leen seet man ma dafa wax ne nit ñi dañoo maam dafay jar ñu delloo ci leen wax leen ne gis ngeen li ngeen di topp nii mi àddina bii dafay jeex dafa am fu mu yem de xam ngeen ne ku la dàqoon a sañse mu ngi fi woon ku la gënoon a sonn ci àddina bi mu ngi fi woon ana mu tey dem na booy toppal li dul jeex toppal li dul jeex te li dul jeex mooy yàlla te yàlla boobu nga xam ne du jeexit moom la ñuy toppee sëriñ pour nit ñi xam ko ñu bëri dañuy wax topp sëriñ waaye xamul luy topp sëriñ de jàpp nañ ne sëriñ bi yow boo ko dàqee jox addiya wala sëriñ bu maanaam bu faasi rafetee rek sëriñ la léegi moom nit ñi dem nañ ba comprendre ko ñenn ci Sénégalais yi def ko dóoreekaay da ngay dem jënd say produits yu baax defar say sikkim faas ba mu jekk ba mu sët nga dem jëndi benn kaala ni ko Cheikh Ousmane Mbow di waxee ngeen nga xam ne manto yi kii lay jugee Maroc lay jugee manto yu rafet macha allah yoo xam ne boo ko solee moom même boo nekkoon ab bandi sax boo ko solee di nga niru sëriñ même boo nekkoon ab agresseur boo ko soloo di nga xaw a niroog sëriñ defar faas yi ba mu rafet comme que gars yi nag léegi xamuñ sëriñ ñu ko war a toppee nga ñëw rek commencé kaalaw nag teg bu fekkee ne leer na nag benn masala ci diina ñu mënoo ko réglé nga woote fecc ngay woote nag boobaa parce que xam nga ne fecc moom kenn doo ci laaj benn masala bu nekkee ne gars yi dajale rek rëkk piton yi ngay tulli fii ñi di mbalax fii boobaa loolu moom kenn doo ci laaj benn masala boobaa nag bu la neexee nga ne gàmmu gi dañ koy naga parce que amoo benn masala boo mën a leeral ci diina yi amoo xam-xam boobaa bu la neexee nga naga gàmmu gi waaye bu fekkee ne yow diina jee la ñor fa bàyyi tegoon tànkam nga teg fa sa tànk xam nga ne diine ji lañ ci war a régler bëri na bu nekkee sëriñ nga bu dee sëriñ nga diine ji lañ ci war a régler bëri na waxuma la dara sax waaye fi nga bokk yow bu dee murit nga bu dee tijaan nga rawatina bu dee taalibe baay nga xam ne fii moom suñu ëtt bii ñun moo gën a bëri problème moom waaye nag Cheikh Ousmane Ba dafay wax ne ëttub dëgg fa la Iblis di am projet noonu la de ëttub dëgg fa la Iblis di am projet gis nga ñoo xamante si ay caaxaan lañ de Iblis soxlawu leen Iblis ki mu soxla mooy ki nga xam ne moom maanaam dafa am ambition jëm ci yàlla Iblis kooku la soxla Iblis kii maanaam mooy adversaire am bi gën a mag loolu Cheikh Ousmane Ba ko wax léegi nag kon yow bu fekkee ne jullit nga am na ay aay yu taxaw sa kanam gis nga tànt bi xam ngeen ne tey ku fuy teew ñu leeral la yii nii nga xam ne yow kat war ngaa jublu yàlla xam nga ne lii mooy njëriñu nga toog si tànt waaye nga toog si tànt bëri na koo xam ne tey li may wax nii am na ci problème ne mais muy nelaw maanaam moom instant bii nelawee sax moom moo ko gën a mu ñëw toog si tànt bi te xam ngeen ne lii lu nit war a xam la waaye nag dinaa ci laal benn muy fafiru ilallah dañoo dégg suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mu jàngale ne bàyyi def ko firi firin woo xam ne képp kuy nit it maanaam fekkoon na bu yàgg benn xadis santoon la ko Cheikh Ousmane Mbow mu ne bàyyi def ne fafiru bu ko yàlla waxee fafiru ilallah daw leen jëm ci yàlla mooy fafiru ila man huwa kaamil maas mooy nga daw jëm ci ki nga xam ne mooy ki mat ci jamono bi mooy xalifa yàlla bi mooy ki yàlla tànn ci mbindeef loolu nag ndax bàyyi daf koo wax nii rek teg ko ci bànneex bokkanam
pour nit ñi xamaale ne Baye nag nekkul day nelaw ba sonn rek yow di wax lu ko neex de Baye lépp lu muy wax da koy utal ay argument teg ko ci alquran ak hadis pour nit ñi xam d'abord. léegi nag bu fekkee ne da ngaa war a daw dem ci ki mat ci jamono bi muy xalifa yàlla bi tey loolu góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a ci yem képp kuy dund war ngaa dem xooli kan la yàlla booleeg pour nga ànd ak moom pour sa diine mën a wér. Cheikh Ousmane Mbow ne Baye nag waxam ji dalilam ci hadis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha yab'asu li hadhihi al ummati ala ra'si kulli mi'atin sanna man yujaddidu laha diinaha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la njëkk a digal balaa nga naan comme que Baye la ñuy wax Baye mooy seen sëriñ waaye yow moom nga xam ne Baye du sa sëriñ sax yonent bi la digal ne la yàlla dafay yónni bépp téeméeri at bopp téeméeri at koo xam ne daa war a ñëw pour beesalal nit ñi seen diine. léegi nag kooku tey bu ñëwee yow da ngaa war a dem jokk ci moom war a waroo dem ku la war a ñëw pour beesal la sa diine ji wala yonent bi moom li muy wax da koo xamul kon yow war ngaa dem jokk ci moom ngir beesal sa diine kooku nag moom la Baye wax ne moom mooy kaamilu asr kooku mooy kaamilu asr aaya ji ba tey Cheikh Ousmane Mbow firi ko ci woy ne fa firru ilallahi daw jublu xawsul asri def tajid ngir nga jokk moo de xayri baraam def tajid ngir nga jokk moo de xayri baraam def ilallahi daw jublu xawsul asri def tajid ngir nga jokk xayri moo di baraam def tajid ngir nga jokk xayri moo di baraam def tajid ngir nga jokk xayri moo di baraam. dégg ngeen fa firru ilallahi daw jublu xawsul asri mooy fa firru ilallahi balaa yàlla waxoon ci alquran nga xam ne yàlla du dëñ nag di waxee ci ay làmmeñu jaamam ñuy firil nit ñi alquran bi nga xam ne ëpp ci alquran gi ay kot la ëpp ci alquran gi ay kot la kon yàlla du dëñ di yónni ay nit yoo xam ne wala di waxee ci ay nit làmmeñu nit yoo xam ne dañ leen di firil yenn kot yi nekk ci alquran. Cheikh Ousmane Mbow mu ne fa firru ilallah bu ko yàlla waxee lim ci nam nga daw jublu xawsul asri mooy mujaddid bi la hadis bi waxoon nga daw jublu mujaddid bi def tajid mooy man yu jaddidu nga dem war a dem def tajid man yu jaddidu hadis bi la ko santoon nga war a dem def tajid nag def tajid ngir nga jokkoo kan yàlla kon gis ngeen lii nu mu leeree nga daw jokku ci moom def tajid ci moom jokkoo ak moom ngir nga jokku ci yàlla man wasala boo àndee nag ku jokk da ngay jokk waaye boo àndee koo xam ne jokku di doo jokk gis nga bu fekkee ne tey kër gi dañ koo installé ay fil ba mu baax gis nga nit ñi installé na ay fil léegi ñu branché leen ñu am courant tàkkale nga gis loolu rek nga dem yow daal di installé ay fil taalal contact bi ndax di nga tàkk ndax sa lampe yi dina tàkk foo nga ànd ak ku jokk ngir nga mën a jokk kon nag loolu bokk na si li tax ñun ñu ànd ak Cheikh Ousmane Mbow pour nit ñi xam jaaroon nañ ci yeneen sëriñ kat te sëriñ ya ñu àndaloon ñi sa ëpp nag te ñoom tegtaluñ ñu yàlla seen bopp lañ ñuy tegtal d'abord man de àndoon ak sëriñ boo xamante ne li ma gëm la woon mooy d'abord bu ci gën a bon nag mooy yàlla fi la fekk asamaan ak suuf te sëriñ boobu kat gëmoon naa ko ndax yéen lii diina la ma ànd ak sëriñ boo xam ne gëm loo na ma ne yàlla fi la fekk asamaan ak suuf ma xëy di ko topp nag di ci sonn nag ndax lii sama yaay wala sama papa bu ko déggoon ndax dana ma bàyyi may dem ci daayira rek ci conférence est-ce que lii la ñuy toppee sëriñ kii dee laa yàq na sa pas-pas yàq na sa diine ñaata ñi di ko topp mu gëm loolee ne yàlla fi la fekk asamaan si ak suuf ñu ne déetawaay comme que nag xam na ne gars yi léegi nag ay dof lañ mu ne leen nag comme que da ngeen di dof leen dinaa leen wan ne maa leen gën a dof mu ne leen nag yàlla fi la fekk asamaan ak suuf kenn waxul dara mu ne leen nag yàlla boobu noonu fekk fi asamaan ak suuf nit la njaay la sant Dakar la dëkk ndax lii diine la léegi ndax kii maanaam bu fekkoon ne sariya la ñuy atte ci islam nañ koy rey te pourtant que li ci gën a garaaw nee na taalibe baay la moom nee na taalibe baay la am na taalibe baay yu réer ba ne moom it taalibe baay la jàppee ko taalibe baay jàppee ko liggéeykatu baay jàppee ko it ku bëgg baay te it mooy ki gën a bañ baay bu fekkee nag lii mooy bëgg baay ñii la ñuy nattee bëgg baay yow mi koy seedal bëgg baay ak moom miy waxit ñoom ñooy ki taxaw jàkkaarloo baay pour mabbu tabaxam bi d'abord ñu ne déetawaay comme que gars yi ba léegi ay dof lañ
mu leen yàlla ci boppam bi ngeen di rëyee di ko jaam yàlla boobu tijaan la yàlla boobu tijaan la Cheikh Ousmane Mbow ne d'abord bu la neexee nag ne maa ko njëkk a wax na ne na maa ko njëkk a wax yàlla tijaan la maa ko njëkk a wax waaye nag est-ce que loo njëkk a wax rek lu baax la est-ce que loo njëkk a wax rek lu baax la dama dégg Babacar Sakir mu wax ne gars yi dañuy dégg rek ñu ne xalifa yàlla bu ñëwee de indi dégg-dégg yu bees gars yi nag yaakaar ne ku si nekk rek boo waree programme sa bopp rek da ngay yeewu waaw indi sa dégg-dégg yu la neex Babacar mu ne dégg-dégg moom ku mu neex saa boo yeewoo indi dégg-dégg bu bees ku mu neex saa boo yeewoo indi dégg-dégg bu bees waaye nag est-ce que dégg-dégg bi nga indi est-ce que diina la est-ce que dëgg la Babacar mu ne ci sëriñ bi la ko déggee kon Cheikh Ousmane Mbow mu ne bu la neexee nga ne yàlla tijaan la yaa ko njëkk a wax mais est-ce que dëgg la est-ce que dëgg la ndax déjà tijaan dafa am ay melokaan tijaan bi ñu ko waxee dafa am ay melokaan te nag yàlla lay sa misli yàlla melul di dara comme nga ne yàlla julit la léegi nag boobaa Cheikh Ousmane Mbow mu ne nag yàlla ku muy jaamu kon fekkee yàlla julit la yàlla ka lay jaamu boo ne yàlla tijaan la te yàlla mu melul ni dara te tijaan dafa am ay melokaan yooyu am ñu door laa wax ne kii tijaan la yéen a ngi dégg Cheikh Ousmane Mbow nu mu ko firee tijaan dafa am ay melokaan yooyu am ñu ne kii tijaan la xataa julit sax dafa am melokaan yi muy am ñu ne kii julit la tijaan dafa am melokaan yi muy am ñu ne kii tijaan la murit dafa am melokaan yi muy am ñu ne kii murit la extra ba mu jeex léegi nag bu fekkee ne nga ne yàlla tijaan la kon dèjà yow yàlla utal nga ko ay melokaan yàlla def nga ko benn jaam def nga ko tamit taalibe Cheikh Tidiane bu baax nag bu fekkee yàlla tijaan la kon yàlla moom Cheikh Tidiane mooy sëriñam kon léegi moom Cheikh Tidiane lu mu war a doon yàlla war a gàddu kursam dem musiba ji yàlla war a gàddu kursam dem xadara ji waaye yéen est-ce que yéen a ngi dégg lii ah ay erreurs yi kese nag te nag nee na nag sariya bi am na problème tariixa bi am na problème fayda bi am na problème kenn la yàlla yebal ci àddina bi mu war a régler problème yi teg ci waat nag ne mooy man mii. moom di wax wax ji mooy problème bi. moom mi wax wax ji. moom nee na mooy régler problème. moom mi wax ji ne yàlla ci yàlla nee na mooy régler problème yi. mooy yokk problème yi. Cheikh Ousmane Mbow ne tam mooy yokk problème yi Cheikh Ousmane Mbow tegaat ne tam moom rek problème la moom mooy jëmmi problème moom. am na benn waay bu tuddee boppam 10 000 problème waaye kii la ëpp problème yow 10 000 problème yow kii mu la ëpp problème. laqu naa ci yàlla li fi fekkee fii ba bàyyi. basubaati mbas mi ñëw na. ndeysaan. dooni bala amaan laqu naa ci yàlla li fi fekkee kii ba bàyyi. basubaati mbas mi ñëw na. sidi bala amaan duggi bismillah te xame mu jëm mu ñaaw. kay yow ñoo di naqoon. kay bala amaan si Ousmane jihada mi taw na. nee tuuxaan kii di jeex na mbir mi leer na. Allah kay bala amaan léegi léegi la dem biir Saalum. xanaa yow leen. Seydi Baram ju ñëw nañu ko. kay bala amaan Barhama Ñas moo la jëli leera. muy Nuuru Rahmaan. ti jëm da bi ngi yaay ñëw na bañ a bala amaan. waa ji Njaay la sant ku sañ a wax na yàlla bi bind asamaan ak suuf nit la Njaay la sant gis nga wax yi maanaam dafa tàggat ngeen xam ko xale yi dëkk bi xam ko mag yi dëkk bi xam ko ndax bu wenn waay ñëwee ne sama sëriñ Njaay la sant ngeen tiitaale dem gëstu ji nag ndax ban la ci Njaay yi yaa ngi yéen a ngi dégg ngeen jéem a xool yi ban la ci Njaay yi waaw maanaam li ñuy wax nii nit ñi dañ cee war a yeewu maanaam lii yàq pas-pas la yàq diina la tamit tey ku nekk xam nga ne maanaam ñaanoo yàlla yow am doom boo xam ne day topp nit di ko wooteel yàlla ku nekk nag ñaanoo yàlla am doom bu ñu am bàyyi ju ñuy naxee nii boo màggee sax ndeysaan di nga rus ne sama bàyyi kii la toppoon boo màggee di nga rus man nag ñi ma yërëm mooy moom Njaay gi moom doom yi mu fi bàyyi ndax ñoom bu fekkee ne ñoo ko war a doon moom problème yi ñu war a régler bëri na kon nag taalibe yi nañ yeewu gis nga nag bu ñu defee tànt bii ñëpp ñëw toog ñu ñëw wax ba pare te ku nekk jéemoo jël wax yi jéem see jàngat jéem see yeewu xam ne toog bi ñu fi toog amul njëriñ
kon lii njëriñ li mooy wax yi ñuy wax nga jël ko jéem cee natt sa bopp waaye tamit jéem a yokk sa góorgóorlu ci yàlla ndax yàlla moo la wax dawal nga jëm ci man kon yow mi war a daw jëm ci yàlla ala kulli haal am na koo war a àndal ndax yàlla waxaan na la toppal yoonu ki dellu ci man tey yoon boobu amul sikk na foofu mu am koo xam ne dafay jiitu nga topp ci ginnaaw lii la ñuy toppee sëriñ nag lii moo tax Aliou mii xam ngeen ne Lindiane ba Dakar sori na Lindiane gii ba Dakar xam ngeen ne Mboro ba Dakar sori na Oustaz Baram Diaw ngi nii xam ngeen ne Mbour ba Dakar sori na xam ngeen ne Gandiaye ba Dakar sori na xam ngeen ne Saloum ba Dakar sori na nit ñi di dagg ay manding di jóge fu ne ci àddina bi di ñëw di jokkoo ak Cheikh Ousmane Mbow mii xam-xam bu leer bi moo tax pour ngeen xamaale ko xam-xam bu leer bii ak njub gii ak sell gii ak baax gii moo tax ñuy dagg àll yi di ñëw di jokkoo ak moom ba Kaolack ba fu ne nag ba fu ne ci àddina bi waxuma ne Sénégal la fu ne ci àddina bi nit di ko gis ci internet bi xam ne kat sëriñ ñii lay mel sëriñ mooy ki lay def jullit xaqan sëriñ mooy ki lay jaamuloo yàlla sëriñ mooy ki lay déggloo say ndigalu waajur bëri na koy topp tey ci sëriñ si sa yaay su waxee sa bu mu di nga ko saaga wala sa baay ndax angala la yow sa bopp ñoom boppam lañ leen di gëmloo seen bopp sëriñ mi yow boppam la lay gëmloo da lay gëmloo ne la yow maa gën sa yaay maa gën sa baay su ko defee nag doo respecté sa yaay doo respecté sa baay ñenn ñi sax dem ba yëgal la ne la yow yàlla nga yàlla nag amul yaay amul papa boobaa nag sa yaay ak sa papa moom xam nga ne dañ naan la non lii saayir la rek ay max joob lañ max joob yi nag daanaka jaruñu sax kii yow sa yaay bi la ëmb 9 mois nag wax dëgg yàlla xanaa loo bon booy def yàlla sax xanaa nga boole waale ko ci yàlla yi wax dëgg yàlla moom mi nga xam ne moom moo la ëmb 9 mois boole waale ko ci yàlla yi rek moo gën nga koy ñàkkee teggi moo tax jamono bii pour nga gis parent bu bàyyi doomam mu dem topp sëriñ dafa jafe parce que naxaate yii yu bon yii di xew ci ëtt yi moo tax wala nga gis sëriñ boo xam ne dafay kaalawo te fekk saay-saay la saay-saay bu mag fii ngay gis ay sëriñ yuy tëddee seen i taalibe ci Sénégal nag ñii askanoo ci sëriñ ci di tëddee seen taalibe yeeg ñii di woote ci ay ndag ak ay fecce yu kenn xamul ay tëjëliyaat yoo xamante ne nag loo si xamul dañ laa laay boo deewee boo ñëwaatee mun ngaa doonaan nit loolu nag si kaw maanaam ànd bi nga ànd ak ñoom wala boo deewee mun ngaa doonaat boo àndal ak ñoom boo deewee mun ngaa dooni xar wala mun ngaa dooni bëy wala mun ngaa dooni mbaam maanaam dèjà kon xar yi moom ay nit lañ ñu fi nekkoon te du ci boole baayam de du ci boole maamam nag waaye nag ay nit lañ ñu fi nekkoon xar yi sëñ bi gis na lii am na ñu ko gëm de léegi nag yii boo ko leeralul du ko nit ñi di xamee gis na ne leeral yooyu ñun yii lañ gëmoon de leeral yooyu moo ñu indi ci Cheikh Ousmane Mbow mii moo tax mbokk mi Thierno mu leen di wax dugg leen ci YouTube yi ngeen tàppe Cheikh Ousmane Mbow ngeen déglu ko gis nga boo leen ko dégloo bëri na yow mi toog di ko déglu pas-pas boo amoon wala am na sëriñ boo topp yow boo gëm am na yum la gëmloo yoo xam ne moom da lay indil aaya ne la gëm-gëm boobu kay baaxul maanaam ci njëkk xam nga comme que yàlla nga bëgg aaya alxuraan mooy ñëw weddi li nga gëm wala xadis xam nga tey man bu fekkee ne maa gëm sëriñ booba sant Ndiaye gëm ko tey li ma ko gëmee yëpp ay waxam la moom ay waxi boppam te yàlla nag laa bëgg man bu fekkee ne yàlla boobu ma bëgg Cheikh Ousmane boobu moo la ma indil ay waxam bu fekkee maandu naa nag wax dëgg yàlla comme que yàlla laa bëggoon ba ñëw ci moom te ay waxi boppam rek moo ma doyoon Cheikh Ousmane Mbow ñëw indil ma aaya alquran waxi yàlla ci boppam ak waxi waaji Njaay boobaa nag wax dëgg yàlla bu dee topp rek ci maandu la laa war a topp ki ma indil waxi yàlla laa war a topp waxi yàlla mooy kawe bépp wax waxi yonent mooy kawe bépp wax bu dul waxi yàlla ak waxi yonent Cheikh Ousmane Mbow mu ne dañ koy natt ci waxi yàlla ak waxi yonent point final lii mooy diine ji mooy alquran ak hadis képp ku ñëw te tënkuwoo ci alquran ak hadis sa wax dañ koy teg nee kullun yuqazu wa yurad ila saahibu hada al qabr loolu la imam Malik wax bépp wax dañ koy jël wala ñu delloo ko ba mu des waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que képp koo xam ne da ngay wax sa wax da nga ko war a teg ci waxi yàlla wala waxi yonent maa ngi guddal nag mais xam-xam bi ma sëriñ bi di tuuse moo bëri pour gars yi xam ko gis nga man bi ma ànd ak sëriñ bi yàggul pour gars yi xam ko damaa wër ci sëriñ yi it ba tas yaakaar naa lu mu gàtt war naa jaar ci ñeenti sëriñ yoo xam ne bu ma si jàpp damay dem ba si biir gis na yow it wax dëgg yàlla lii diine moom ne woo ci yàlla nga may gëm loo ne man yàlla laa te it man xam naa ne du ma yàlla wax dëgg yàlla yéen ñi xam ngeen ne man du ma yàlla maanaam lii moom wax dëgg yàlla man bu ñu ma ko gëm loo it dama ko doon forcer rek waaye xam naa du dëgg jaar naa ci yeneen mu xam tamit ñu may gëm loo ne yaa yàlla te it Baay Ñas laa wuyu si
kon bu fekkee ne nag dañ may gëmloo ne maa yàlla ma ñëw ci koo xam ne daf may def jaamu yàlla di ma wan ne kat doo yàlla yàlla joo xam ne man damay xëy sax di lu ma ndékkee daf may tëgg ah yàlla ji lu muy jëriñ kon sëriñ lii lañ koy toppee liñ bëgg rek mooy nit ñi yeewu te xàmmee sëriñ ci xàmmee it këriñ ci sëriñ dafa am këriñ am pour nit ñi xàmmee ko kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla yàlla guddal sa fan xam ngeen ne li ma wax fii wax dëgg yàlla bëri na kuñ teg ci tànt mbooloo mi ëpp lii fuuf xam ngeen ne wax ko lu mel nii te it may ci gën a tuuti ci ñu ànd ak Cheikh Ousmane Mbow bëri na ku ñu tàntal tant bu rëy solal la daraa ñu mag te li ma wax nii lu toll ne tarafatal ay na xamoo ko si kon sëriñ dafay mat lim doon sëriñ dafay mën a defal nit sëriñ bi dafay lay mën a yokk sa diine xamal la sa diine loolu lañ ànd ak Cheikh Ousmane Mbow bëgg ko nag ba jeex ci moom tàkk nag pour nit ñi xam Cheikh Ousmane Mbow mii dañ koo bëgg ba jeex ci moom tàkk tey yemale wuñ ko ak dara ak ku yàlla bind nag yemale wuñ ko ak dara ndax moom la ñu yàlla booleel tey doy nañu kon nag nañ koy ñu ngi koy dénk waa dëkk bi ñu ngi koy dénk waa dëkk bi yëpp xam ngeen ne daaw ñun ñoo fi ñëwoon Oustaz Barham Diaw mii def fi conférence bu gudd waxtaan ci xam-xam boobu yëpp bi mëdadi Cheikh Ousmane Mbow Cheikh Oustaz Barham Diaw mii ren jii sëriñ bi ci mbaaxam si tabeem ci yërmandem mu ne day ñëw toogaale ak mbooloo mi même bu ñaanee sax ñu tas baax na ndax xam ngeen ne xam-xam bi fi wàcc même bu ñëpp waxoon it mën nañoo wax lu gën a kawe man li ma wax mais nopp yi koy déglu mën nañoo sonn waaye nag jël lii jéem koo def ci tadabbur yow mi nga xam ne yaay déglu mu jëriñ la bu demee ne nga mën a ñëw rootaat leneen kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkee ñu ngi jégalu ci temps bi guddal nañ trop waaye luñ bëgg rek mënuñu koo jotal lépp ndax sa xam-xam bu bëri ak sa xam-xam bu yaatu lépp it yow la ci sa mëdët la ñuy waxee ci sa xam-xam la ñuy waxee ci sa barke la ñuy waxee lépp lu si jub ci yow la lépp lu si dund ci lu si dëng ci jàmbu xeebi bii la in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah masha Allah alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على الهادي البشير سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين ورضي الله عن مولانا الشيخ أحمد التجاني إمام الأولياء كلا ورضي الله عن خليفته صاحب الفتح الأكبر والمقام الأفخم مولاي ومولاكم الشيخ إبراهيم يس رضي الله عنه وحفظ الله سبحانه وتعالى خليفتهم في هذا الوقت الذي طويت به الحقائق والمجازات والأزمنة والأمكنة والأوراد والواردات والمعارف كطي السجل للكتاب الغالب عليه السكوت إلا إذا أذن له الرحمن وقال صوابا ليصفو له المقام ويحلو له المقام ونشكر شيخنا ومربنا ومرقنا مولاي الشيخ عثمان مبو القائل جنب جوتنا تاي ديغال سي برهام باك mbeur mi xamle moy kan Seydi Barham bismillah jambi jotna tey digal ci Barham باك mbeur mi xamle moy kan Seydi Barham bismillah jambi jotna tey digal ci Barham باك mbeur mi xamle moy kan Seydi Barham Cheikh Ousmane Mbow dootu la noppi beneen magi ni fàqal ñu ngërëm nga sari aw Barham Cheikh Ousmane Mbow dootu la noppi beneen magi ni fàqal ñu ngërëm nga sari aw Barham jërëjëf sant ak julli ànd ak salmal ci Seydi Mahmoud
géej ak yoneen lañ ko jagleel xayri baraham buntab ndigal lañ ma ubbil ci Seydi Barham ngir ma xam le mbóot bi jaam bi ko yor xayri baraham Cheikh Ousmane dootuloo noppi meññit maa ngi nii faqal wittal ngir nga servi ahla baraham xafisahullahu wa taala baqaahu kooku mooy Cheikh Ousmane Mbow alxayri ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu jotaay bi di ci kontaan lool gàmm gi li jote jàll buñ ci yemoon mu doy sëkk buñ ci yemoon mu doy sëkk ku ne xam na ne jëmm ji su ñëwee toog jotaayam rek teraanga rek la waaye lu mu bëgg a wax am na ñu ko waxal lu mu bëgg a jàllale ci message am na ñu bëgg ñu man loola pour ñu mën ko jàlleel message am kon jotaayam teraanga la kon su déplacé wu ay distance ñëw toog loolu cër bu rëy la waaye su ko neexoon day toog ba jotaay bi jeex buñ paree mu ñaan ñu dem te booba du tere tant bi ñi fi ku fi toog da nga jëriñ sant yàlla ci loolu kon wax na ne bismillahi jàmm bi jot na tey ndigal ci Barham bakk mbër mi xamle mooy kan Seydi Barham tey na boobu sëriñ bi rek bu gën a xam-xam waaye tey na boobu tey nag jamono mën nañ ko déggee tey nag jamono wolof dana wax tey jublu ci jamono arab dana wax tey jublu ci jamono France itam dana wax loolu comme ni nga xam ne dañ wax démb jublu ci jamono comme ni nga xam ne dañ wax ëllëg jublu ci jamono duur rek ne bés bi mbind mi wala bés bu waari di ñëwee sëriñ bi bind loolu te jour booba la jot ndigal sëriñ bi yàgg naa wax avant loolu di feeñ waaw wala déet yàgg naa wax avant loolu di feeñ kon duur bu waari di ñëwee mu wax loolu rek duur ci bés ba la ndigal la ñëw waaye jamono ji jot na ndigal ci jamono ji bàkk mbër mi xam ne mooy kat xayri baraham xam nga wolof dana wax tey fekk tey la ci jamono ci jublu jamonoy tey dañ koy wax dañ wax ëllëg fekk jamono ci jublu ku deful ndànk ëllëg nangam ak nangam wala ëllëg jar naa sóor wala ma ngi démb te fekk buñ nee démb mooy bés bi weesu ci zahir lañ ci xam waaye danañ ko wax jublu ci jamono kon tey itam suñ ko waxee danañ ko wax jublu ci jamono ñu bàyyi xel loolu mu ni kon jot na ndigal xam le mbër mi mooy kan loolu am na lay ci alxuraan am na lay ci waxi Baay Ñas yàlla mu ne wal takun ummatun minkum yad'una ilal xayri wa ya'muru bil ma'ruf yàlla mu ne fokk mu am ci yéen kuréel goo xam ne dañuy oote jëme ci xayru te kuréel googu la chaque dana am jiit bu leen jiite dana am jiit boo xam ne bu leen jiite la mu nekk seen imam ci daawa boobu ñu oote jëme ci xayru bàyyi ñëw encore wa daa'i ilal xayri fil xaqiqa shuyuuxu tariqa kon ñi oote ci dëgg-dëgg jëme ci xayru boobu ñoom ñooy sëriñi tariqa bi kon nekk waa ji ay sëriñ lay defar ay sëriñ lay tàggat parce que képp ku ootewul ci waa ji rek doo sëriñ waaye mu ne sëriñ mooy ku oote jëme ci waa ji kooku mooy sëriñ kon ku ootewul jëme ci waa yow doo sëriñ ci tariqa bi fil xaqiqa ci xaqiqa la ama sëriñu zahir nag ku nekk mën nga ko oote waaye ci dëgg-dëgg bu ñu waxee sëriñ waaye mu ne mooy kii oote jëme ci xëyru kon ka njëkk yeewu ci loolu oote jëme ca fekk ñu bëri yàggoon nañ jokk ci waajur ci ponkal moomu waaye nangu ñu fësal seen job wala nangu ñu fësal waajur ja ba ñenn ñi sax jàppe ko insaan aadi nit koo xam ku simple la rek mu xaddam la ci mu xaddam bi jox ay martaba yu daw te fekk mbër la moo xam ne koo waxoon xaq xam dëgg-dëgg tëdd na yow da nga koo teg ci kaw baay da nga ko teg ci kaw Cheikh Tidiane da nga ko teg ci kaw yonent ku xamoon ku waxoon xaq xam dëgg-dëgg ma xamoon dëgg-dëgg daañu la wax ne da nga koo teg ci kaw gaa yi kon kooku mbër la mu ne nag buntam ndigal lañ ma ubbil ci ba Seydi Barham buntam ndigal lañ ma ubbil bàyyil xel ootewut de buntam ndigal lañ ma ci ubbil comme ku nekk dañ laa ubbil buntam ndigal ca loola waaye moom daal ubbil lañ ko buntam ndigal ci mu xamle waaye
waxul ne maay buntu bàyyi de waxul ne maay buntam Cheikhul Xiir waaye man daal ubbi lañ ma buntam ndigal ci waa ji bàkk mbër mi xam na mooy kan dañ ma ca ubbi buntu loolu kon du woote xam la mbóot mi jàmm biñ ko jox te loolu luñ war a xam ne la sëriñ bi yàgg na wax ne Baye ku ne xam na ne yonent Yàlla Muhammad kooku samp na ba ñëpp xam ne kenn werante wu ci Cheikhu Tijaan itam noonu samp na boppam Baye gis noonu parce que ñooñu dañ amoon lisaan lam moo xam seen daawa ñoom dafa laalu ci bàkku fësal seen maqaam moom mooy lan waaye nag kii yàlla mën na mu ci maqaam mu nekk maqaam boo xam ne kuy nëbbu la du bëgg a feeñu du bëgg a feeñu bi sell ci moom kon maqaamam laaju bàpp lii tax maqaam bi sell mu mérité ko mooy du ànd ak bàpp su bàpp woon rek day mel ne kon mérité wul maqaam bi moo ne su bàpp woon ne ñun ñu ooteel ko maqaam bi moo ne waa gaa yi bàyyi ba dañ cee sukkandiku ne yéen seen waa ji ngeen di ooteel ko du moom parce que bàyyi na ne borom maqaam bi du bàpp day noppi mu noppi ñu wax ko gaa yi ba ngi dee leen lay war a gën moom li bàyyi wax ci critère rek loolu moo nekk ci moom xaalis bi alayhi suuf ku ne xam li wax na waaye noppee mu waxam la chèque fi te sëriñ bi nee na yàgg googu noppi gi mu noppi dafay waral sax buy wax day mel ne ku tëlee wax ndax noppi gu yàgg lamiñ bu miin te wax bu miin wax dafa mel ne tànk yi tàmmut dox rek day gaaw appat day gaaw a sonn ah day gaaw a sonn lamiñ bu miin wax buy wax ji mën naa jafe te la mu war a wax bëri la mu xam bëri waaye mel nañ ko bine ci nopp te yaa ngi yem lu gis loolu lu rëy sant yàlla ci loolu kon kooku ñu war a xam ne la léegi nag mu ne kon meññit maa ngi Cheikh Ousmane Mbow doo ci loolu noppi meññit maa ngi faqal wiccal ngir nga servi la baraha meññit maa ngi wala ek bëri mu ngi wat mu ngi wit mu ngi fàq mu ngi servi ahla baraam ku bokk ci moom yaa ngi jëriñu ku bokk ci moom yaa ngi jëriñu xam nga wërsëg moom bu yaatoo moom day génn njaboot wërsëg bu yaatoo day génn njaboot waaye bu fekkee da nga mel ne man li ma am doyu sama njaboot rek ci laa koy yemale waaye wërsëg su bëree su wërsëg su bëree waa koñ bi yëpp mën nañ cee gis seen bopp ba waa dëkk bi ba mun naa yegg fu nekk ñu naa diw de foo dem fu nekk teraanga am mën fa wërsëg waa yaatu moo tax kon sëriñ bi gars yi yéen ci yow ci YouTube beeg feneen ak feneen may nañ leen loolu jéggal nañ leen waaye bu soxor amut nañ wax fi ñu jëlee yëf yi nañ delloo baal bi ca mbat tola nañ delloo naal bi xorom nañ delloo naal bi xoromam wax jàngo Michir xama Ibou Diouf nee na ñëpp ci bokk su la taxee suubu bii bi dalee réer ndoxam xorom mënta faj mer mënta faj mar Seydi Barham ñëpp ci bokk bu la tax a suubu bii bi dalee réer ndoxam xorom mënta faj mar gani baraama ñëpp ci suubu bu la tax a suubu bii bi dalee réer ndoxam xorom mënta faj mar gani baraama mu ne ñëpp ci bokk bu mu la tax a suubu bu la taxee suubu ñëpp ci dugg bu mu la tax a suubu bu la taxee suubu bii bi dalee réer kon yëf yi du bokk bokkul dafa am luy tax nga bokk mu ne ndoxum xorom nag mënta faj mar Seydi Barham dafa muqaddam yoo xam ay ndoxu xorom lañ ndoxu xorom dafa muqaddam yoo xam ne ndoxu xorom lañ te xam ngeen ndoxu xorom mënta faj mar mooy lan mooy muqaddam show yi muqaddam showmaan yi ndoxu xorom lañ yor yorul ndox mu neex mooy muqaddam showmaan yi buñ toog ci tan mën nañ show tan neexal ko ñuy wax ngay xeexatay ngay ree te fekk waxuñ la xam-xam sa yëg-yëg ci yàlla la ko war a màndil yoruñ ko sa ndox mu sell moo koy màndi te yoruñ ko daañu def affaire commune fexe ba xumbal tànt bi def affaire théâtre yu mel noonu waaye joxuñ la lu tax sa mar faj ndax loolu xaam yi mën nañ nit zahir yi mën nañ kon en tant que taalibe bu bugg yàlla loolu mënu koo màndi da koy màndi ndox mu sell la kon ndoxu xorom mënta faj mar mënta faj mar kon mbir mi dafa am luy tax nga bokk ci comme li nga xam ne lépp luy dugg dafa am la cay boole nga doog ca bokk xataa ci parti politique yi day gis sax kuy taxaw di wax di askanu ci parti sàngam ñu ne kooku de bokkul ci parti parce que amul benn carte membre bu mu la mën a présenter lii
ci carte parti bi la kon su waxee ci turu parti bi loolu moom la concerné da ngay gis gars yi des fois yi askanu ci parti sàngam bi saaka ñu ne ñoom la concerné ña koy def bokkuñ ci ñun parce que amuñ carte parti bi kon dañuy concerné ñoom seen i wax ñoom la concerné seen yoon newu ca kon mbiru Baay itam soo boolee sa bopp ci mbiru Baay te lay tax nga doon taalibe waaye bokkoo ca yaa ca boole sa bopp waaye Baay boole wala ci boppam parce que Baay taalibe li muy mel Baay daf ko wax comme ni nga xamee l'islam dafa am lu la cay boole mooy xawaajul islam xam juróomi ponki l'islam yi juróom la juróom yi fokk nga nangu ko mu daj ci yow nga doog a nekk ak jullit waaw wala déet bokk naa ci rek boole wala ci dafa am ay acte ay jëf yooyu def nga doog caa bokk pour nga nekk jullit biir ñu koy tudde al mu'min dafa am tudde xawaay iman sitta ponki limaan yoo xam ne juróom benn la mooy imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil axir wal qadri xayrihi wa sharrihi juróom benn itam fokk nga nangu ko gëm ko nga doog a nekk jullit piir kon bii tamit yii moo la ciy boole benn bu ci manqué rek doonoo ko même boo ci boole sa bopp léegi nag bu dee taalibe Baay nag moom yan charte moo daj ci moom d'abord yëpp day daje ci yow moom d'abord balaa dara xew yëpp day daje ci yow dégg nga wala sax avant taalibe Baay taalibe Tijaan dafa am ay charte yu ñu tuddee shurutul kamal ak shurutu siha shurutu sihati tariqa charte yi tax sa tariqa wér ñetti la ko même ko xamee waaye shurutul kamal charte yi tax sa tariqa bi moo nga am pay bu mat dëgg wala ñu wax ne taalibe Tijaan dëgg nga mooy shurutu kamal yi bëri na lool waaye lépp dafa dañ ñëw feddili la lépp la charia digaloon daf la ko feddili rek julli juróom ci waxtu wa di ko def ci law di ko def ci mbooloo yooyu mooy shurutu kamal yi kon gannaaw ba nga matalee mboolem charte charte islam yi mboolem charte tariqa bi buy yëpp daje nag yëpp nag mu lii mooy ponk bi jiitu pour nga nekk taalibe Baay d'abord kon yi benn mënu caa manqué kon taalibe Baay du sàggane julli du sàggane dara lu tudd charia santaane du sàggane ay adkaaram léegi nag nga doog a ñëw Baay léegi nag te loolu Baay ma ko ci benn waxam wa inni kama alimtu anna man arada an yakuna ma'i fi haali falyasluk tariqi wa inni shay'an kama alimtu من أراد أن يكون معي في حالي فليسلك طريقي في الأقوال والأفعال بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن وتعطش وتشوق إلى الوصول إلى مرضات الله تعالى ورسوله بابا لكم من ngeen xamee sama mbir man Chabrahi képp ku bëgg a ànd ak man dafay suubu ci sama yoon ci wax ak ci jëf da ngay suuf sama yoon ci wax ak ci jëf lépp loo xam ne lu mu santaane da nga koy jëf da nga may roy ciy jëf encore lépp loo xam ne yu may wax la samay wax na nga koy jëfe sama yoon itam na nga ci topp na nga ci aw kon ki ñëw def lu Baay mës ta def kooku wàcc na yoon te Baay moo ñu jàngal ànd lay tekki Baay moo ñu ko jàngal ànd lay tekki Baay mu ne képp ko ànd ngeen di dox mu continué dox itam yow nga taxaw àndatoo boo jàddee àndatoo leen kon ndeke bari ñu jàdd bari ñoo xam ne Baay lañ topp waaye dañoo jàdd képp ku def lu Baay mës a def rek jàdd nga kon gars yi fecc est-ce que jàdd ba dugal foofu dara ci biir Baay mu ne ba dugal foofu leneen Baay mu ne wa alamu anni walillahi alhamd wa ana walillahi alhamd abdul hadrati ilahiyya lam yastariqani ghayruha la uridu minkum jazaan wala shukran walakin ajri an takuna lillahi billah min ghayri iltifatin ila alhawa Baay mooy na ngeen xam ne man mi nga xam ne jaam ak xadrat yàlla bi la te dara mënu maa def jaam lu dul luul dara mënu maa def jaam lu dul luul waaye kon kii askano ci Baay wax ne moom taalibe Baay la dafa bam yàlla kon Baay ma tudd ko sëriñ Baay ma tudd ko sëriñ parce que Baay moo ne nag jaam ak pay yàlla bi la du ma yàlla te pay yàlla bi rek moo mën a def jaam ma nekk jaamam yow boo nee taalibe Baay nga def sa bopp yàlla doonatoo taalibe Baay génn nga bu géew parce que ku nekk yàlla moom fooy jëlee sëriñ sëriñ bopp yàlla boo ko defee yàlla itam dootoo taalibe ndax yàlla du am taalibe yàlla du am taalibe yàlla du am taalibe yàlla du am taalibe yàlla du am sëriñ moom taalibe moom yàlla la warut am taalibe yow yàlla nga waroo am sëriñ ah kon pays bi li fi lañ bëri na de sëriñ bi dañ ko ñaan gudd fan ak wér dañ ko ñaan gudd fan ak wér li ñu war a li ci pays bi dafa bëri Baay bi kon bëgguma ci yéen ngeen sant ma bëgguma ci yéen ngeen lu ngeen may faye
waaye li ma bëgg rek mooy ngeen tegu ci njub lépp luy bànneexu bakkan ngeen wattu dugg waaye léegi kii moom dafay sant bàyyi ci ay tànkam bàyyi mu ni sant ci jërëjëf sax soxla moom fay boobu jox soxla moom waaye kii man damay sant bàyyi ci samay tànk yëngal ay tànkam ni bàyyi ay sant bàyyi mu ne nga def ko ci bu dagal sax soxla moom jërëjëf dagal fay bàyyi ci alal dagal na bàyyi mu ne sax soxla ma loolu waaye kii moom léegi daf koy sant ci ay tànkam te anam bu mu koy defee bàyyi gërëmu yaa ngi sant bàyyi ci lu mu gërëmul mu wax ko ci làmmiñam ni fecc dafa xaram bind ko ci téere wax na ko ci làmmiñ ñu dégg mu bind ko ci téere ni fecc dafa xaram yow nga ni ca ngay sant bàyyi ci lu xaram ngay sant bàyyi même bu loolu dagaloon sax bàyyi sa soxla ma di ma sant soxla ma loolu mooy fexeel be ngeen tegu ci njub loolu laa indi njub laa indi fexe leen ba ni coow ci njub loolu waaye soxla ma leneen ci yéen wax na ne tamit àgg ci yàlla du araamal lu dagan du daganal lu araam lu tax lu daganoon araam la lu tax lu araamoon dagan la hakada mu ne kon egg ci yàlla laa yuxallilu xaraaman wala yuxarrimu xalaalan wa thamratuhu laa yadar illa baada liqaa illa fi yawmi al axir mu ne egg ci yàlla du daganal lu xaraamoon du xaraamal lu daganoon kon sax changé wul dara ci l'islam changé wul dara ci tariqa bi egg ci yàlla soppiwul dara ci l'islam kon egg ci yàlla bi tax nga ne egg ci yàlla moo tax dara tekki dara wàcce la amul wéru baabu ne lépp la dagoon ci charia dafay kóone di la dagal loolu xaraamoon dafay kóone di la xaraam kon egg ci yàlla wàcce wala loolu daganul lu xaraam xaraamalul lu dagal te it meññeet ba du feeñ mukk du lu jub bu ñu dajeeg yàlla ëllëg yawmal qiyaama loolu la bàyyi si wax kon ki koy def di def lu xaraam yow bàyyi nga koy sant boole nga ñaari bakkaar beneen bi bàyyi ma ne kon wal itibaar qabla al izni hawa mutaba bàyyi ma ne wax laataa ngaa jot ndigal bànneex booy topp la topp sa bànneex la nit ki da ngay am fooy jaar ci sëriñ bu mat ba am ndigal doo ko wax moo tax bàyyi ne ay majhul yatakallamu la yanaalu minni al-mazida li anni la a'inuhu ala ma'siyatin ay majhul yatakallam la yanaalu minni al-mazida lu tax li anni la a'inuhu ala ma'siyatin bàyyi ma ne bépp majhul buy wax dégg nga du jot ci man ndolleen du jot ci man ndolleen bépp majhul buy wax du jot ci man ndolleen ndax du ma ko dimbali ci mooy yàlla ah nekk kon majhul buy wax ci mooy yàlla rek ah da ko képp koo xam ne majhul nga ba pare di wax yaa ngi ci mooy yàlla sa wax ci mooy yàlla moo tax bàyyi ma doo ci sumay mbir ndax dama lay dimbali ko ci mooy yàlla Allahu akbar kon est-ce que ñu ngi koy bàyyi xel bu baax kon ndigal amu ko ndigal di wax loolu bàyyi mooy topp sa bànneex la wa nafsu xabisa kon bakkan lu bon la moo leen ciy dugal seen bakkan moo leen di dugal ci loolu fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum waaye kon rey leen seen bakkan tuub leen dellu seen borom ngeen rey seen bakkan yëpp bakkan la rek bàyyi mu ne moytu leen loolu li yëpp bakkan la bàyyi mu ne moytu leen loolu kon loolu jar a bàyyi xel kon waxoon naa ne buñ delluwaatee ci li ma nekkoon mooy kon faydu Cheikh Ibrahim bii dafa am la ciy boole gannaaw bi charia surtout charte charia charte tariqa daje ci yow faydu baay bi itam dafa am charte yu la cay boole bokk na ca gars yi bi waxee ne taalib Cheikh Ibrahim wiyaa mamlu min asrar al hadar al thalath wa wiyaa mumtali min asrar al hadar al thalatha fana walakin ayna muridi minkum wax ngeen ne sama taalibe mooy ki ñetti ndabi xam-xam yi dajee ci moom ñetti xadaraat yi dajee ci moom ba li ngeen wax baax na waaye bu fekkee ni ngeen ko jàppe kon kan mooy suma taalibe ci yéen kon foofu awasu min al kibrit al ahmar indakum in kaana al amru kama wasaftum bàyyi dàqul la ñu wax parce que ca la bokk waaye mooy loolu moom baax na waaye bu fekkee fii ngeen yem kon kan mooy suma taalibe ci yéen leen bëgg a leen bàyyi ko fa mooy kon aw ma taalibe ci yéen parce que gars yi dafa am fu ñu ko yemale te dafa am fu ñu ci waroon boole wuñ ko ca gannaaw kooku keneen loolu la bàyyi léegi waxu man li ngeen wax baax na de waaye bu fekkee foofu la yem kon man aw ma taalibe ci yéen aw ma taalibe ci yéen bàyyi na kon léegi ku bëgg a nekk taalibe ci man fa la sa yaliqu lil murid allah yaqifa sayru hatta iza lahiqa biya washkila alayhi xaalu yarxal ila cheikh ala min maqaman kon gars yi ñaata la dese ñaar nga des na ñaar
yeneen ñaari ndëgg ci kanam bàyyi ma ne kon li war ci yéen ku bëgg a nekk suma taalibe mooy nga seen séeru mu taxaw kon seen séeru moo taxaw rek mais bu taxaw da ngeen dox ba egsi ci man hatta isa laqi bi sëriñ bi mu ne bokk na foofu bokk na ci yi gën a ishaare yi gën a leer ci waxi Baye ci maqaama xam nga Baye maqaama li gën a bëri daf koy junj mais du koy laal li gën a bëri du koy junj mais du koy laal da koy junj mais du koy laal sëñ mu ne fii bokk na ci junj yi gën a leer fu Baye junjee maqaama parce que bi gars yi yemalee maqaama ci ñetti xadaraat muy yàlla yónum ci Cheikhu Diya mu ne waaye des na nag da ngeen ñëw ba ci man loolu xam junj bu leer la ah waaye mooy des na da ngeen ñëw ba ci man su ñëwee ba ci man nag seen mbir lënt leen pour fir bi leer ci yow seen mbir lënt leen comme nam leen lëntee woon ca yàlla ngeen ñëw ci yoon mu lënt leen ci yoon bi ngeen ñëw ci Cheikhu Diya mu lënt leen ci Cheikhu Diya ngeen ñëw ci man bu lëntee ci man dem ila Cheikh ala ma ne xam pour mu woyof ci yow xadra di mat وصلي على يومي خمسة ديار برام ويرمنا بيجوني برام وصلي على يومي خمسة ديار برام ويرمنا بيجوني برام ويرمنا بيجوني برام ويرمنا بيجوني برام kon mu ngi noonu kon bàyyi rek kon sa sëriñ bu taxaw ñëwal ba ci man si mbir julante yar xal ila cheikh yi ala min ni maqaman nga dem ci benn sëriñ boo xam moom suuf maqaama loolu waxi bàyyi la moom foog naa firi ko danger ñëw ci wax ko tam danger ñëw ci ko bàyyee ko wax ba ma ne soo ñëwee ba ci man sa mbir lënt ma nga jàll pourquoi les gars yi nangu ne li tax yóbbu ci cheikh tam mbir mi daa ñu war a xam te xamuñ moo tax ñu romb cheikh yi ñëw ba ci bàyyi pourquoi yemu ci yoon dafa am lu ñu waroon xam te mënuñ ko faa xam dégg nga yontu fekk yontu moo ñu ishaar woon ne Ibrahima soxna indi na ko xadis boo xam ne mu ngi ciy jàngale ne yàlla dana yónni ci bopp bépp siècle bu nekk ku leen di yeesalal seen diine ci bopp téeméer at bopp siècle bu nekk loolu nag firka zaay dañ caa gàtt comme ni mu ko waxee waaye duñ ca guddal duñ ca yaatal waaye ñu ko dañ caa gàtt waaye dafa laaj dégg-dégg léegi nag comme ku ñu war a yeesale suñuy mbir diina te daf ñëw indi ñu ay dégg-dégg yu bees loolu moo tax bu ñëwee ba am ku ñu lënt am lu ñu lënt ci yonent kenn ci ñooñu doon junj fay ñu dem jokk ci moom pour ñu am leneen lu ñu leeral ci suñu diine amoon nañu lu ñu leer donc charia yaa ngi mel noonu yi ci aju leer nañ suñu bopp waaye dafa am leneen ñu soxla loo xam ne ka ci kanam moo ko war a leeral ñu jokk ci moom ñu dem ba yàgg ñu soxla wala leneen keneen génn ñu jokkaat ci moom léegi pourquoi les gars yi bu ko yemale foofu ah soxor kañaan da ngeen kañaan te di naafiq kañaan fa mujj yàlla xalal na leen yéen ñi di baramaay da ngeen kañaan te di naafiq kañaan fa mujj yàlla xalal na leen yéen ñi di baramaay sa boor bu salma jinne jaako muy gallite ku dugg si oto gaaw a dee jërëjëf bi bàyyi di wax loolu daf ñoo artu nag daf ñoo bàyyiloo xel mooy war ngeen bàyyi xel wa alamu rahimakumullah anna kathir min an-nas sadda an-nas an ba'da al-istiqama sadda an sabil li adam al-istiqama sadda an-nas an sabilillah li adam al-istiqama waaye bàyyi ma na ngeen bàyyi xel nag na ngeen xam te yàlla yërëm leen yàlla yërëm leen parce que gàllankoor yu rëy lay jóg danañ défier ñu bëri danañ gàllankoor ñu bëri waaye yàlla yërëm leen da ngeen xam ne lii may wax nii dana am ñeneen ñu ñëw pour baare te ay wootekat ay muddaay ay ñuy oote woo ne ay sëriñ lañ ñuy oote woo ne ay muqaddam lañ danañ ñëw baare yoon woowu pour lan gat ñuy oote ci man muddaay ndax yoon wi ci bàyyi lay génne dem sëriñu tarixa bi duñ ko baare ndax xamuñu ko duñ ci wax évalué yi duñ koy wax waaye ñii oote ñi ne ci moom di ooteel Baye Niass ñooy baare nit ñi ne leen fi Baye wax bu leen dem loolu nag dafa ànd ak Baye yërëm taalibe yi ñaan leen yàlla yërëm leen ndax ku yàlla yërëmul doo dem allahu akbar kon mbir mi fépp ak mu jaral rek mooy tax nga dem fépp ak mu jaral nga teg Baye sa kanam rek parce que mbiram Baye bi moo ko gën a xam ku dul moom keneen ku wax la mu wax ku teg la Baye wax da nga ko war a sànni jël waxi Baye jël waxu Baye su ko defee Baye mu ne kon yàlla yërëm leen dana am nag ñeneen ñuy feeñ
ci juma ñi askanoo ci man déem ak baare nañ ba duñ dem jokku ci xalifa bi yàlla bi waaye maa ngi leen bàyyiloo xel loolu lu ko indi nag mooy ñàkk njub moo nekk ci ñoom parce que jàpp nañ ne bu nit ñi yeewoo ci xalifa la seen mbir yàqu parce que foofu ñu bëri ñoo xam ne dañu commencé dañu jëriñu ci faydu bi ci ay neen ci tabax neen ci nax taalibe yi su ko defee léegi nag taalibe yi commencé yeewu dem ba commencé xam xalifa bi yaram dem di ko uy ji léegi nag ñu jug leen pour gàllankoor yoonoo pour nit ñi buñ dem parce que lu def leen di xëj ay taalibe kon ñàkk njub mooy indi loolu waaye bàyyi ma ne loolu képp kuy def loolu kuy oote woo ne kuy askanu ci yàlla wala kuy askanu ci diine dem ba wëlbatiku di baare yoonu yàlla bàyyi ma loolu mbugal dëgg la bàyyi ma ne maa ngi leen même ñiy def loolu bàyyi ma ne mu leen di wattandiku loolu kon lu jara mooy toogi loolu kon taalibe nañu yeewu ci loolu su ko defee mu ngi noonu alhamdulilah ñu ngi gërëm ñëpp ndokkee ñëpp waxtaan bi gudd na te li waroon leer yëpp suma gars yi leeral na ko ñu ngi ndokkee ñëpp salaamaaleykum بالذات والصفات فكن لنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان وتهدنا لعمل الإحسان وانظر إلينا وانصر ندينا أدي حقوقنا وأدي دينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجازنا كل من قد أحسنا إليه من ربي جزاء الأحسنا بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خيرا ورا من قد حبي بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمم وفاض بالخير لنا وعمم وفاد بالخير لنا وعمم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق لا إله صراط المستقيم آلنا قبر المقدار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح